ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñu ñëw ci ki nga xamante ni moo di Ismaïla Madior Fall te ñëpp gënoon ko ràññee bi muy nekk ministre de la justice ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. kii nga xamante ni nag moo di Ismaïla Madior Fall moom jàpp naa ne sénégalais yi ñëpp xam nañ mooy kan, xam nañ jikkoom, xam nañ ban façon nit la tamit. Ismaïla Madior Fall dafa jékki-jékki rek changer carrément ndax amoon na argument di wax nit ñi luñ mun a dégg avant muy nekk ci politique bi, mais bi ko Macky Sall jëlee la Ismaïla Madior Fall mel ni ku tàggoo ak sagoom. fa la jaare bàyyee wax dëgg. ci misaal moom du wax dëgg, li nekk ci xelam wala lu ko neex lay nekk di wax, jàpp ne moom mën na lëre sénégalais, alors que moom jàpp xamul ne Sénégal ci boppam ñoo nelawatul, wala bokk ñu bari ci sénégalais yi nelawatuñu, yeewu nañ bu yàgg. mais moom jàpp na ne sénégalais yi ay xale lañ quoi, day ñëw wax lu ko neex dem te du am suite. alors que Ismaïla Madior Fall yow li ngay wax xale bi gën a ndaw xam na ne yow doo waxkatu dëgg, xale bi gën a ndaw xam na ne yow foo dem loo wax jarul sax nga ci dóor sa doom, doo wax dëgg, doo jege fu ñu wax dëgg. yow Ismaïla Madior Fall yow sa crédibilité da nga koo ñàkk bu yàgg. sénégalais yi nag ñëpp joxoon nañ la cër, mais da nga dugg ci Macky Sall rek jël sa cër bi la sénégalais yi joxoon sànni fële, di wax lu dul dëgg, di jëf lu dul dëgg, nekk ci lu dul dëgg, di xëy ci lu dul dëgg, di gontu ci lu dul dëgg. yow moom gouvernement bu Macky Sall moom vraiment ñi ci mel ne yow moom mooy loolu quoi. ndax nekkoo nit bu nga xamante si ni dina wax lu mën a duggati ci nopp sénégalais. lépp loo wax sénégalais ci seen bopp xam nañ ne du dëgg, ndax da ngay défendre ay fen, ay kàcc ngay bëgg di défendre te loolu mënul nekk. ay kàcc moom kenn mënu ko défendre ba am ci ndam, te Ismaïla Madior Fall yow ci loolu nga dëkk. saa yoo xëyee yaa ngi ci loo xamante si nii du dëgg quoi. yow Ismaïla Madior fii liñ fi wax ci plateau télé yi bari na, da ngay ñëw wax tey lii suba nga ñëw wax la le. kon yow amoo benn argument booy jox nit, amoo benn leçon booy jox kenn. li la war mooy nguuru Macky Sall bu jeexee nga ànd ak moom, te nag doo rëcc, ndax bépp njaaxum bu am ci nguuru Macky Sall sa loxo ngi ci. yaay bind, yaay falsifié, lu article yi wax nga dindi teg fële wax lu la neex. kon yow moom bu ñëpp rëcc yow moom bokku ci ñi rëcc, ndax doo wax katu dëgg, te ku dul wax dëgg lu yàqu ci am réew rek wala lu yàqu ci bërëb booba rek moom la. ay kàcc baaxul, te Ismaïla Madior yow doo wax dëgg, ci loolu rek nga nekk. chaque jour ci mensonge maanaam yow daal mooy loolu quoi. nit day am fulla am crédibilité tuuti, mais yow amoo ci benn, ndax doo wax katu dëgg. amoo woon ngor sax, ndax boo amoon ngor mu koo am dinga ko téye, mais yow amoo woon sax ngor. nit nag dafa war a am fulla am ngor. ñàkk nga jom trop Ismaïla Madior.